الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي حق حمده ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. ورضي الله عنه عن شيخنا أستاذنا وفيلتنا إلى ربنا قطب المختوم قطب الأولياء لله مولاي سيد أحمد بن محمد التجاني شريف رضي الله تعالى عنه ورضي الله عنه عن خليفته عن وارث سرهما قطب الفرد الجامع جمق الجمق ختم الختمين يخوتة الفريدة برحام الكمال إبراهيم الأعظم نور اليقين سر الحق رمز الكون بحر البهور شمس الشموس نور الهدى نور المعارف مركز الفهوم والمعاني abdou zati abdoul hadrati ilahiyati jekk Fass borom kaala bu rafet bi borom dënn bu yaatu wa alhamdulilah ñu ngi wax jërëjëfee Baye Niass ñu àndandoo waxaat jërëjëfee Baye Niass ñu àndandoo waxaat jërëjëfatee Baye Niass Mawlana Cheikh Ibrahim moomu nga xam ne mooy Baye El Hadj Ibrahima Niass mooy turam mu judd le 8 novembre 1900 à Taïba Niassène génn àddina le 26 juillet 1975 à Londres, plus précisément à l'hôpital Saint Thomas de London. waa diggante 1900 ak 1975 75 ans la nga gis ci doomi aadama boo xam ne toj na àddina ci naka ci loo xam ne rek lu neex yàlla la mu ne aru muridal baari li nusrati diinihi wa ubrizu lil jiidil jadidi misala ñu ne ko bàyyi loo bëgg wax foofu mu ne dama bëgg ñu wax ne mboolem tukki yi nga xam ne def naa ko man Mawlana Cheikh Ibrahim jël gaal gi jël oto gi jël avion gi maanaam de plane nee na dara taxul ma def ko lu mooy pour soutenir le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam dans sa religion mais pour donner un exemple à la nouvelle génération kon xamoon na ne am na génération boo xam ne dana dikk ñu naan leen ndaw te ndaw moom ku ne xam na ne bakkan bi ñuy oowee nafsul amaaratu bi suu i da koo yëppeeru yëpp boo xam ne diggante bakkan ak ruuxu la ñoom ñooy xeex boo sàgganee ba bakkan sut wala mën li nga xam ne mooy ruuxu bi rek suba da ngay nekk koo xam ne aji texee di nga parce que foo jaar yow looy topp mooy bànneexu bakkan bi bàyyi ne xaaral ma fexe nag ba nga rey sa bakkan bi dekkal yàlla ci sa bopp looloo tax mu dëggal muutu qabla an tamuutoo dee leen balaa dee di ñëw ay ndaw yoo xam ne dañu toll ci dem baar dañu toll ci naan sàngara dañu toll ci tux yamba dañu toll ci naka sa dul nuunu bàyyi jël leen na leen hey kaay leen moom nandal leen ci li nga xam ne mooy sàngara péeb yàlla bi sàngara péeb yàlla boobu nag mooy kalimatul haq muy la ilaha illallah muhammadu rasulillah comme ni ko yaa Oustaz doon waxee léegi ki doon addu léegi dafa fàtte présenté boppam waaye du ma ne du fàtte déedéet moom dafa modeste muy Oustaz Mor Niang muy président Jamiat Ansaaru Diin section Saint-Louis man mii di wax man la ñuy oowee dofu maam Ibra Fall waaye suma tur mooy Baye Malick Sow je suis professeur d'anglais de fonction et man maay président chargé des relations extérieures de la Jamiat Ansaaru-Din Saint-Louis ki organisé programme bii mi ngi tudd Seyda Fama Lo man ma koy oowee Khadimatul Quran fi Ndari lu tax Khadimatul Quran la serviteuse du Coran parce que li ma fekk doomu Cheikh al Islam El Hadj Ibrahim di Seyda Mariam Khadimatul Quran universel te mu génn àddina daawaati géej même pas 2 ans kooku liggéeyam lépp lii la woon mooy jàngale Alquran nandal jaamab yàlla yi ci li nga xam ne mooy pays yàlla bi yaa Fama ma gis ne elle n'est que l'image de Seyda Mariam parce que man ci njabooti baay moom la ma yàlla booleel ci njabooti baay mooy Cheikha Mariam ba tax na ne même biñ koy denc sax fu xool vidéo yi bu baax à travers le monde di nga gis ne ñi ñoo nekkoon ci xabru bi di ko sikaral ya marhaban ya marhaban ya marhaban ya marhaban Mariama bintu Cheikhina busra lana ruwal hana wa asuru ruwal hana ya marhaban ya marhaban sikar boobu moo doon sikaram sikar soosu ki ko bind mooy actuellement le représentant du khalife à Dakar muy Cheikh Mouhamadul Al Amin Baba ñu ngi ñaan yal na yàlla gën a fekk fanam te wéral ay cëram lam wax rek laay wax nee na bu ñu sonnul du sonn lu tax bu ñu sonnul di sonn alors que mag la alors que tey jii bokk na ci doom Mawlana Cheikh Ibrahim ci wàllu deret yi gën a magee waaye du feeñ mukk ci jëmmam lu tax ndax dafa am loo xam ne moom mooy li nga xam ne moo koy alimenté
muy sirru ruhaniya bi nekk ci moom nit ki jëmm la ak roxo bàyyi nag daf lay dimbali ba nga xam ne boo doon am 100 ans sax ku la gis day mel ni 25 ans nga am yuhaadiruni fityaani sidqin qad axlasu ila allahi xasdan lan namuuta wala naxya loolu la wax nee na ay ndaw ñoo xam ne dañ maa dikkal ñu gane sama man baay ay ndaw yoo xam ne ndaw yu dëggu lañ ndaw yu bëgg yàlla ndaw yoo xam ne seen dund yëpp yàlla la comme ni ko yaa oustaz waxee léegi à l'instant ndaw yoo xam ne dañuy dem ba ñoom sax buñ demee ba am ay soxna dañuy fàtte ne ñoom am nañ ay soxna bànneexu sëy sax dañ koy fàtte ndax lan ndax yàlla mu ne ndaw yooyu ñoom laa amal affaire mu ne ndaw yooyu nag duñu dund te duñ dee alors que fii nee nañ dund ak dee moo fi ne waa ku dund deewul moom nu mel je vous repose la question chers téléspectateurs kon kooku mooy sunu sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahim Baye moomu nag bu waxtu bi daan teru jamono ji sax dañ naan suba la waaye 1 mois 2 mois avant nga xam ne weeru safar wala digg-digg safar ku tedd ki dafa daan wax ne xani an li Ibrahim laaxa xilaaluhu xilaalun badalina sirina jamaluhu xilaalun rabbi fi jaa muhammaduna fa tamma lana albushra wa amma nawaluhu da daan wax ne weer wii nga xam ne mooy weeru gàmmu ndokkeelu ma yonent bi sallallahu alayhi wasallam de man Baye maa ngi ndokkee sama bopp Ibrahima pourquoi mu nekk weeru yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba pare moom mu naan maa ngi ndokkee sama bopp Ibrahima xanaa kon mooy moom su doonul moom tamit nduróo nañ de ndax ci taarix dañu ne Baye kat dañu ne yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam kat dëndëm ba dafa yaa bëtam bi boo ko xoolee mu mel ni ay melax maanaam bidéew ñu ne faas yi dafa sëq boo ko xoolee mu mel ni gaynde buy riir waaye ku xool sunu góor gi xool yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam même bu fekkente ne nee nañ le prophète il n'est pas photogénique waaye nee nañ bis boo géntee gis yonent bi buñ la wanee photo Baye nga ne kii la lu tax ndax falaw sawwaruni fi lxaqiqati lam yaraw si waa saxsu mahbubin bihi natamatta'u nee na bis bu ñu mënoon a photo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bis bu carte ba génnee man maa cay feeñ man Mawlana Cheikh Ibrahim waaye dëgg loolu sax zahir la waaye ci baatin ñi nga xam ne xam nañ lan mooy nuurul haqiqatu muhammadiya xam nañ ne dëgg Baye mooy wirasa muhammadiya waaye moom mooy wirasa ahmadiya waaw yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam moom moo xatmul nubuwa yonent yi 124000 lañu woon waaye nag indiwuñu ko ci alquran li ñu indi ci alquran mooy xëdët bi nga xam ne moom la ñuy wax 313 muy jaysun muy ëxlu badar 313 la ñu ci biir 313 yooyu yàlla di tànn ba mu des 25 ci biir 25 yooyu yàlla di tànn ba mu des 5 yooyu ñoom la ñuy wax ulul azmi Noox Ibrahim Moussa Isa incha allah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi mu dikkee moom yonent bi ñu ne parmi tous ces prophètes nag yàlla jël ko ne ko nag yow yaay ki nga xam ne yaay xayrul nabiina wa imamal mursalina ni mu amee ci nubuwa yàlla tëj buntu nubuwa noonu la ubbee li nga xam ne mooy buntu wilayatu mooy buntu bi nga xam ne nag Baye Moussa mooy buntu bi nga xam ne du tëju ba ilaa yawmi diini waaye nag képp ku dikk nag il faut nga dëggal lu Cheikh na Tidiane wax wala yasrabu wala yusqa illa min bahrina min ladun adama ila nafqatin fi suuri Cheikh na Tidiane mu ne amul kenn koo xam ne di nga naan astu ci wilaya lu mooy du moom Cheikh na Tidiane moo la ko nandal mu ne lii may wax nag ba yàlla bindee maam Adama la fi ba yàlla di wal bufta bi mooy fi ba adduna di tukki noonu lay demee képp ku dikk di nga nekk waliyu waaye doo ko doon mukk lu mooy da nga nekk ci ranu Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu moo tax góor yu baax yëpp ba ci Cheikhul Khadim mi nga xam ne mooy borom midaadi wa aqlaami liman sax sahal yama borom màggal bi borom safar 18 safar xoolal 18 safar ak ñu bëri comprendre ñu 17e safar kooku mooy laylatul katmiya mooy guddi gi nga xam ne Cheikhu Tidiane ci la jot maqaama bi gën a force ci wilaya muy katmiya mooy maqaama boo xam dañ koo kasre ci wilayatu moom rek moo ca toog keneen toogu ca boo bëggee comprendre lan mooy xatmiya ak katmiya chers téléspectateurs mooy caabi boo xam ne dañ koo tëj tee ko jàllateetuñ ko wala nga yor kaas kii naan joxaat ma naan ba kaas bi ñëwaat ci man waaye nag katmiya moom kaas la boo xam ne ba ma ko téewee joxaatuma ko kenn kookoy Seydi Ahmad Tijani 18 safar ñu ne Cheikhul Khadim mi ngi feete li nga xam ne mooy màggal gi kon dëgg nga gis ne foofu mulkoog malakoot mooy jokkaloo xaal yi di communiquer du lépp nag lañ mën a wax laysa yu xaal maa laa yu xaal
waaye daal li leer ba leer mooy Cheikhul Khadim leeral na leen ko nee na leen ne li kulli wirdin li xadratillahi kullu wirdi yëpp nag da lay jëmee rek ci xadara yàlla bi mais li am solo mooy nga am jokkuwaay al mutasillu bil mutasilli mutasilun wattabi sabila ma anaba ilayya jokkul ci ku jokk mu jokkale la ci aji jokku gi kon fu waay mënti féetee na nga doon taalibe Cheikhul Khadim na nga doon taalibe Cheikh al Islam na nga doon Cheikh Abdou Khadir Jaylani na nga doon sax taalibe maam Limaamullahi radiyallahu anhu li am solo mooy nga fexe ba am wala ba yëg meññeenteef yi nga xam ne ñi ngi ballee ci xadra bu ne te loolu li la koy may rek mooy la Baay wax nilhum wa zidqum bi qadri sidqin kulli muridin wa bi qadri shawqi yaa faama nag soo gisee ñu ñëw ci jotaayam benn c'est vrai ñoo bokk Ansaarud-Din moom mooy président de la commission féminine Ansaarud-Din oustaz mooy président Ansaarud-Din man dafa maay rafal bi man maay président chargé des relations extérieures maanaam kullu daayira ñun ñoo koy coordonné donc bu ñëwee ba Médina am programme xam na ne dañoo xat lool ndax suñu góor gi Cheikh Baye Omar Naata Ndiaye génn na àddina waaye ca ba muy dund sax ñoo yoroon programme am sàkkantuma nag ca ba nga xamee ne làqatu na daanaka foofu ñun ñoo fay lépp séeréer ñominka yi nga xam ne Moussa Sang yaa moo koy wax nga ne teew nga sax ci bi ñu xamee ne gaal yi ña ngay teer ci njiitalu Baye Tamsir Saaj mag may dégg borom Île du Saloum xam na ne heure bii suba man maa aye man nag daayira ëxlu maqaama Ibrahima section Kosi Gandon ñoo leen di dalal kër Pa Naata Ndiaye kon ñu ngi leen di oo jaamab yàlla yi ngeen teew ci dëgg-dëgg sikar si nga xam ne du ma ne musuñ koy dégg de waaye pour ñu dégg ko lu raar la ndax cosaanu sikar yi la lan moo tax ñuy baaral lan moo tax bu ñuy jógee Médina nii la ñuy sikaree bu ñu egsee ba Médina nii la bu ñu egsee Kosi nii la waaye daal ñu ngi ndokkeel suñu xalifa Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass yàlla dafa def démb man ak yaa faama moom moo ñu njëkk recevoir bi mu ñu gisee rek ci la ne man de kontaan naa ndax dëgg-dëgg ni ma leen gisee yéen moom yéeneen ndaw yi nga xam ne ñoom la Baye doon tagg di wax ne ndaw yii de ñu lamboo pas-pas lañ ñu ne ko sëriñ bi lu tax nga wax ko te laajuñu ko waaye nag moom moo dox ci suñu xaatir mu ne parce que naka ngeen mënee jóge Ndar 450 kilomètres 500 kilomètres ngeen ñëw rek amul nelaw amul lekk amul naan rek ngeen jubal si man dëgg loolu li muy tegtale mooy pas-pas mu ne sëkk amul ci ne yéen a ngi naan dajale ngeen 650 000 waaye boo leen bëggee 1 million sax di ngeen ko am Cheikh Mouhamadoul Mahi moo ñu seedeel loolu démb rek fi nga xam ne mooy ca néegam bu tedd ba kon ñi ngi ziyaara itam ki nga xam ne mooy imamul akbar sayidi wa mawlaaya Cheikh imam Ahmed Tijani ibnu Cheikh Alioune Cissé radiallahu anhu yal na yàlla jëgëral li nga xam ne mooy seen sampu yal na yàlla guddal seen fan wéeral seen i cër yàlla bàyyi leen fii ñi ñu gunge ba ci kanam ak kanam ndax dafa am ñoo xam ne seen nokki sax dafay jëriñ waxuma sax nit ñi suba dama naan ñëpp mais lépp laa wax kon lépp loo fi gis rek wan ko teggiin ndax nee na am na koo xam ne mbëggeelam ci bàyyi ma ngay péeru buur boo xam ne bis boo ko ñàkkee teggin fa ngay jaaree yàqu ba faw waaye bis boo ko reetaanalee mu kontaan am bushra yaa ci xolam fa ngay jaaree defaru ba faw wa ma zalika ala allahi bil aziz assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh